ma ngi lay sante di la gëreum di gëreum délégation bi nga andal yépp ak autorité yi top sa ginaaw di gëreum son excellence monsieur le président de la république bu ñu nangulé projet bi bu ko nango rek bo len ko nango rek c'est parce que nangul nako metti won na nak motax may rendre hommage bu mak délégué Mbacké Sall président Bakary Badiane imam Babacar Thiam ak tous les notables de l'unité 15 ñom ñep ñoo tok ni ndaxte fi zone bu doy war la won amna ben heure bo xamne kenn daan fi doxond waxuma won sax waxu geejgi mais zone bi rek zone bu doy war la won biñu né fi poste police lañ fi def après mu nek commissariat gëm na ni bo laaje population yi doxandem yu bari ñu doon taxawalu fi ay nit ñu doy war yu doon taxawalu fi ñom ñep kenn gisatu len amna ñoo sax xamone nañ fu ñu dekkon xam seen kër mais ñom ñep taxu nañ lool nak day wone ni sécurité dafa am solo ci population yi bi le président nommé ba légui suba ngone goudek becc ak yaagi dox ci lool ñu ngi lay féliciter di la encourager nga continuer mériter confiance au président de la république ñuy aussi encourager suñu force de défense et de sécurité di len wax ni ñun élu yi ñun population yi ñu ngi seen ginaaw réew bu amul jamm amul sécurité kenn du mëna jaamu yalla té jaamu yalla mo jitu ci li ñu bëgg jaamu yalla mom lañ suñu borom sante donc pour ñu julli ci jamm ak ci xel pour ñu wasifa pour ñu gam pour ñu magal pour ñu ziyara il faut ñu am sécurité kon nak suñu force de défense yi ñu ngi leen di dello ñukkal ñu ngi leen di wax gatché ngalama ñun fi ci parcelle assène yi inshallah le 23 janvier 2022 amuñu ci ben natable bu ñu population renouveler sen confiance dinañu fexé wat continuer andek yow andek population yi fexé ba force de défense et de sécurité yi nek ci ay situation yo xamné dinañ leen mën ligéyal ma ngi lay sante ma ngi lay gëreum ma ngi nuyu nak sama collègue candidat yi fi ñew yépp di rafetlu li moy passer assène diversité démocratique parce que lolou dafa am solo ci réew mi donc ñom ñep ak responsable de fité yop nuyu na len ku nekk ci touram ak sante di la dalal jamm di dalal say service jamm di la wax merci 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 je vous remercie ginnaw bima nuyo ñi tewu ci jotaay bi yep di ci jital sayidina isa lay di ñaan nga jotalil ñu suñu nuyo ak suñu ziyara ou son excellence monsieur le président de la république Maxi Macky Sall ak suñu bossu bop nga jotulil ñuko khalife général des layen serigne mohamedou mokhtar lay mangi nuyo tay sargal ñepp ñi nga xamanteni ño tewu ci jotaay bi di ci tambali gouverneur de Dakar directeur général police nationale Général Morsek, commandant brigade nationale des sapeurs-pompiers, préfet ou Dakar ak sous-préfet ou Parcelle. Mangi nuyu tamit Serigne Cheikh Mbacké Lay, ñu ragné tamit ci jotaay bi makoy nuyu te diko ziaré Imam Cheikh Dramé te di wax ñi fi tew ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le maire rafetlu nañu tay téway bi jotaay bi lika waral moy ñew ngir dalo li nga xamanteni moy commissariat urbain bu parcelle assène wax nga ko légui ci sa kaddu dafa nekkon lo xamanteni ñi dëkke ci gox bi yépp aajo won nañ ko ndax liñ fi sétlu won né amna insécurité bu fi amone nit ñi mënuñu won doxé sen soxla niñ ko bëggé ba taxna son excellence monsieur le président de la république Macky Sall li nga xamanteni moy yitém yeek té lool lañu sante moy fexé ba nit ñi ak fuñu mënti nek ñu nek ci jamm ba sa yo xamanteni ité dab na leen wala li nga xamanteni moy sen soxla sa suné moy genn liggéey wala ñu jaamu yalla ñu mën ko def ci xel mu dal ndaxte kenn mënta wax liggéey wala nga jaamu yalla te jamm jitu wu ci jamm nak likoy saxal moy am karangé bu doy ci réew te karangé gogou li nga xamanteni mo koy jëmmal moy ñi ñi wax les forces de défense et de sécurité muy police gendarmerie ak ñi nga xamanteni ñoy way armée bi fi ñu taxaw tay nak commissariat bi ñuy inaugurer suñ ko xeyma
état bi def na ci ñaari téméri million ak fuk ak djuroom waye dafa bok ci ben programme bu gëna yaatu bo xamanteni yegg na ci ñaari milliards ak genn wal fan yi ñu ñew bu ci yalla andé dina inaugurer fukki commissariat yo xamanteni djuroom ben yi fi ci biir région Dakar lay nek ñent yi nek ci biir dëkk bi lolu moy li nga xamanteni président de la république Macky Sall sant nañu ko suba ak ngone ñu war ci nek te suñu kem katan ñukoy def di ñaan dajé ci ak ndimbal suñu borom ba am ci lu kawé suñu ndort waye am ci lu kawé ndort mom biñu ko denk ak tamit mu doon jarignu population sénégalaise yépp li nga xamanteni nak moy commissariat bi ñu fi def tay limay ñaan wa gox biko dëkke ñu xamni yéna ko mom sen commissariat la ligéyu police dafa nek ligéy bu am solo bo xamanteni mënu ñoo dem ta andu ñu ci ak yeen bép ñawteef bo xamanteni sétlu ngeen ko ci gox bi bu len hésité mukk ngir joko ak ñom léral len ko ñomit lima len di sante moy nañ len dégglu nañu and ak yeen ligéy bi képp ko xamanteni ñew na sét ci len nañ ko téru dégglu ko dalal ko ci anam yi gëna rafet ndax loolu moy ligéyu police li ñu fi bayyi muy man ak ñom moy nek ci sen yité té loolu lañu président de la république Macky Sall sante ba taxna awma siki saka kani liñuy xaar ci ñom yépp inshallah rabbi dinañ ko def may demandé tamit gouverneuru Dakar ak ki nga xamanteni moy préfet wu Dakar ak sous-préfet wu parcelle Assini ñu jappalé len ci ligéy bobu nga xamanteni mom lañu len sante ngir indi karangé bu mat seuk ci gox bi dama bëggon nak profito ci occasion bi ngir taxaw touti ci ñoñu nga xamanteni moy administration territoriale bi ñu leen di wax gouverneur yi préfet yi sous-préfet yi ak ñi nga xamanteni ñoy sen adjoint li waxna ko légui ci sama biir discours ci tubab dama leen di wax gatché ngalama ndax té ligéy bi nga xamanteni yeen nga koy def xagn lepp du feñ lepp du fess ngeen doon ay haut fonctionnaire yo xamanteni niñ leen tagaté dafa andul ak sa suné ñu leen di dégg ngeen di wax ci radio yi ak télé yi ba taxna lég lég touma dina jup sax dina jip jëm ci sen kaw waye do leen mëna tontul sen bop waye dina taxaw fi léral ni ligéy bi nga xamanteni yeene nga koy def mu doon ligéy bu rafet ci fukki région yi ak ñent ci Sénégal budul woon yeen amul ben action bo xamanteni état mëna ko def mu am jëriñ ba loolu mo waral bo démé ci région bi wala nga dem ci préfet bi wala nga dem ci arrondissement bi fum ci mënti nek muy doon ministère bu bo xamanteni war na fa def ben action bu mënti doon jëmele ko ci population bi ci yeen lay jaar so len ligéyul won wala ngeen coordonner lolu service état yi nek yépp ci circonscription administrative yi muy région yi département ak pré ak sous arrondissement yi amul lenn lo xamanteni état bi dina ko mëna yëkëti def ko te duñ ci gis li nga xamanteni mom lañ ci doon xaar budé sen loxo duggu ci goudi ak beccëk yeena ngi ligéy du ngeen nelaw ba lolou taxna ba état bi nim ko xamé djéggina dayo ba def léna dekkal ci fi ngeen xamanteni fa ngeen wara ligéy sen dekk way wouté wul sax ak fa ngeen ligéy ndax dañ leen di soxla 24 heures sur 24 lolou nak dama leen ci bëggona jaajeufal wax leen ni am ngeen confiance au président de la république Macky Sall am ngeen man mi sama confiance ta am ngeen confiance au gouvernement bi yépp li ngeen nek bu ngeen ko bu leen ko bayyi ndax té ci njariñu askan bi la ci wax joju la leen di gëna soñé ci fi ngeen taxawon bu leen ci juk mukk te xamni boy ligéy mom faw lék lék am ay wax yu ci juk wayé wax yoyu bu fekente ni juk na tamit li ngeen ci wara def lenn rek la moy fi ngeen tek sen tank muy li leen yon sante ngeen nek ci service peuple bi à travers instruction yi nga xamanteni amna te mu nekay instruction réglementaire ak légal ngeen tek ci sen tank bagn ko wacc mukk ci ngeen nek te amul ben siki sakani bi indépendance amé ak légui Sénégal amul ben yoon bo xamanteni gouverneur yi préfet yi ak sous-préfet yi du dañ leen citer en exemple tay bo deglo histoire Sénégal wala nga xam ni nga xamanteni mom la état bi bindo di nga xamanteni administration territoriale bi bu fekkonté ni taxawul ba fi ñu yexi ni tay amul dara luñu mëna sotti lolu nak ci la leen di ñaax ngeen wëy ci ndax té Sénégal ay période la ay époque la waye yeen administration territoriale do ngeen mësa changer inshallah rabbi lolu dal mo doon cadeau yi nga xamanteni bëggon na leen ko wax di leen sant di leen gëreum wassalamu alaykum wa rahmatullah.